ko lool ndax li tax mu xeeb ko mooy dafa am liggéey bu muy def fële ca Daaru Karim jumaa joo xam ne dana jege moom it 1 milliard ñu nekk ca song ko di ko liggéey dem nag bu àddi yi ñëwee ñu jël ci dara loo xam ne sax bi ci ndigal def ko jëme ko ca liggéey boobee li jël si ñoon jël la ko fii loolu daal moo tax àggagum fa mu war a àgg téeméer jëm ko war na koo mat waaw benn rek xam parce que boobu nag waaw moo nekkul ci biir la di xam nañ ko yaa ca jiitu kat sëñ bi xam nga bañ koy tàmbali dafa ma yemal ma ñëw màggalu Porokhane ñëw seet si la ci suba gi fa ma dal dangoon nga yebal Cheikh Abdou mu ñëw ne ma sëñ bi nee na nga ñëw mu jox ma ab lim ne ma maa ko barkeeloo ca liggéey ba yaa ci sa loxo njëkk a dem ah loolu la doon yéen yi di posté di waxte ma waaw mooy ma jiitu ci rek waaw ubbi ba mu àgg moom daal sëñ bi mat na sëkk tubaarkàlla man loolu jotaayam kese bi waaw mu nekk loo xam ne lu daj sama xol xam nañ ko sama xol xam nañ ko bu baax mu soññu la xam nañ ko bu baax tubaarkàlla amiin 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 Saga